كل من سمع صلوا على مصطفى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. asalaamaaleykum waa Sénégal, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare, di leen baalu xaq te di leen baal xaq, di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. di ñëw fii tey suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jama TV. mbokki téléspectateurs yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare, di jiital ci nuyooy xalifa général yi, di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour, di ci teg Serigne Mountakha Bassir, di nuyu mboolem xalifa généraux, kilifa diina ak kilifa aada. di leen wax ne rek tey incha allahu rabbi yamook àjjuma ñëw fii suñu émission bu mag bii ñuy def di émission diwaan bi. tey nag yàlla dogal ñu si invité ay tàggkat yi yonent yi mag sallallahu alayhi wa sallam, bàyyee ko fële ca yëmbal, ñu gën a xam ci Haaj Moustapha Sy. di si teg ki nga xamante ni mooy oustaz Yaxya ak mboolem ñi ñu àndal. ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu bu baax a baax borom kër gi Haaji Wuri, di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke, sutura, teraanga. yàlla aar ko, sàmm ko, làq ko fa yàq yeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan yàlla télévision bu mag bii di Jama TV yàlla nañuy dégg fu ne. yàlla na ko yàlla barkeel, yàlla na ko yàlla def télé bu mag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ay di dellu di nuyu suñu sëriñ ki nga xamante ni mooy suñu buntu ci sa kër Seydil Hadji Malick, muy Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil, di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke, sutura, teraanga. yàlla aar ko, sàmm njabootam ba naal yi mu naal kër maamam ak kër baayam yàlla defal ko ci ndam bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. kon mbokk yi rek di leen ñaan yàlla ngeen teewlu émission bu mag bi ci Jama TV, ñu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek dañuy bàyyi ki nga xamante ni mooy Haji Moustapha, ñu jox ko mu nuyoo mbokk yi koy seetaan ak mbokk yi koy teewlu yépp. bisimilah Haji Moustapha, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi suivre émission bi di Diwane gi TV, tabarakallahu, di Jama TV, di émission ba nga xamante moom mooy diwaan gi, tabarakallahu. di nuyu suñu xalifa généraux yi, tabarakallahu, bu ñu jiitalee suñu Baay Alhaaji Mansour Sy, tabarakallahu, moom mu yóbbaale képp ku yeewoo ci kër gi. di nuyu suñu xalifa sëñ Muntaqa, moom it tabarakallahu. noonu ñu nuyoo xalifa Laayeen, xalifa Xaadir, tabarakallahu, di leen ñaanal lépp ñoom yàlla na yàlla guddal seen i fan, yàlla na yàlla defar seen i yëpp barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ñu dellu ci kër gi fii di nuyu tabarakallahu directeur général bi Haaji Wuri, moom it di ko ñaanal plateau bii nii, waaye seen bi di Jama TV, yal na yàlla def ko ñëpp di ko gis, tabarakallahu, incha allah ci daraja yonent bi yàlla na am signal bu rëy nga xamante àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel, tabarakallahu. bu ko defee di nuyu Haaji Moodu, tabarakallahu, di am mbégte ak kontaante ci sa dalal gi fii ci Jama TV, di am kontaante di mbégte ak mbégte di ko bokk ak yow. di nuyu tamit tabarakallahu Oustaz Yaxya Ba, moom it di ko jox wàccuwaayam. di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi suivre émission bi, yal na yàlla def jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di nuyu tamit ñi ma àndal, maa ngi fàtte oustaz nga baal ma, Haaji Thierno Hamdou, maa ngi koy nuyu ak Cheikh Gaye, ñoom it di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal yal na yàlla defal ñu jàmm ñu ñëpp, tabarakallahu. merci beaucoup, jërëjëf waay Haji Moustapha, macha allah, kaddu yi rafet na te am na solo. yal na yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek ñu bàyyi oustaz Yaxya mu nuyoo mbokk yi koy seetaan yëpp. bisimilah oustaz. hamdan li zil mulki wal malakut rabbul izzati wal jabarut ilahul lahuti wal hahut wasalaatu wasalaamu ala sayyidil wujud wa qiblati sujud manbau kulli fadlin wajud wa radiyallahu ala alqutbi rabbani wal arif samdani mawlana abul abbasi ahmad attijani يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة أنال فيه وزري ثم ارضى عن شيخنا التجاني قدوتنا شيخ المشايخ يا طوبى لنا الظفر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. ñoo ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nga xamante ni moom la ñu yàlla subhanahu wa taala boole. di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi nga xamante ni dugg nañ ko. la siyama ci bisu Ashura bi ñu ne di ñaan yàlla na ci téeméeru Ashura topp yoo xamante ni tey lañ tàmbali.
di nuyu kilifa yi ñu fekk fii ci dëkk bi nga xamante ni fii lañ ne ndax watul buyuuta min abwaabihaa la alquran jàngale ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa yi nuyu xaaju wuuri mi nga xamante ni moo diriger bërëb bi nga xamante ni ñoo ngi fii te mooy Jama TV di ko ñaanal yàlla na mel ni jant ni muy leeree ci asamaan ci digg bëccëg yàlla na seenam bi leeree noonu di ñëw di ziyaara xaaju Moodu mi nga xamante ni moom la ñu seet si tey ci émission wu diiwaan bi di ñaanal yàlla diiwaan bi nag yàlla dem ba bokk ci diiwaan yi nga xamante ni dañ koy siite ci diiwaan yu mag yi di jaay Seydou Diouf sallallahu alayhi wa sallam xaaju Moodu ñu delloo la kàddu gi rek macha allah macha allah Oustaz Yahya kàddu gi rafet na te am na solo yal na yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek xanaa ñu laaj leen fan ngeen bàyyeekoo bu ko defee Haji Moustapha fan ngeen bàyyeekoo ok Haji Modou ñu ngi delluwaat di la nuyu bu baax tabarakallahu di am kontaan ak mbégte ni ñu ko waxee woon ci émission bi nii ñu ngi bàyyeekoo fu ñu naan yëmbal tabarakallahu yëmbal waaw day am kontaan ñoom it wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel dëgg la ñu ngi bàyyi xel ci émission bi tabarakallahu foofu lañ bàyyeekoo dëgg la yëmbal kay yëmbal noor ñu ngi nuyu waa yëmbal yëpp macha allah di leen ziyaare di nuyu sunu soppe yi fa nekk tabarakallahu ku mel ni waaye Oustaz Modou Fall sunu tooma di nuyu ki nga xamante ni mooy Aziz Ndiaga Ndiaye Jamil ñëpp nekk suñuy mbokk taalibe Moustapha Sogo soxna Abibatu mi nga xamante ni yàlla dogal suñu invité ci yéen ci loxoom la jaar di ko sant di ko gërëm kon bu ko defee rek ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ni rek émission bi mën ngeen ko kal ci YouTube bi mën ngeen ko kal ci Facebook bi waaw di émission diwaan bi yàlla dogal nag tey ñu si dalal tàggkatu yonent yi mag kon bu ko defee rek dañuy bàyyi Haji Moustapha mu nuyu mbokki téléspectateurs yi koy seetaan yëpp am li mu leen andil bismillah Haji Moustapha ok yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa tiga timan bi nubuwate acce def leen ni yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa tiga timan bi nubuwate yéen ñëpp def leen ni yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa aywaay Jama TV yàlla ni wayalli yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa tigan bi nubuwate am na ñi ko bëgg yéen ñëpp ne leen ni yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa waaw góor def leen ni yuban bi nubuwate yéen ñëpp def leen ni yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa aywaay timan bi nubuwate waa Jama TV yéen lay wayal li yubassiru qawmahu li annaka taatiha timan bi nubuwate fa kullu nabiyyun jaa def leen ni bi nubuwate
أشدف لني يبصر قومه لأنك تأتيها تمن بنبوته فكل نبي جاء أيوة أيوة تمن بنبوته أشدف لني يبصر قومه لأنك تأتيها تمن بنبوته فكل نبي جاء أيوة تأتيها يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي وأجرني من ليبي إن أوزار الزخاء محمد يا حبيبي ku bëgg yonent bi defal ni محمد كنت بيبي عليه وسلم أجرني من ليبي إن أوزار yonent bi sallu ya ahlal kamali al nabi bayil jamali man gawa kullal maali khadruhu ma'azala يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بيبي عليه وسلم أجرني من ليبي إن أوزار دفلني خدره آلي مفاهم دائما صاني مكرم جاجوه جاو المؤازم وجهه فاق الهلال يا محمد يا حبيبي يا محمد كنت بي صلى الله عليه وسلم أجرني إن أوزار يننت بخدرك آلي مفاهم دائما صاني مكرم جاجوه جاو مؤازم وجهه فاق الهلال يا محمد يا حبيبي أما كنت صلى الله عليه وسلم أجرني بالله إن أوزار دفلني والجبين البرق يلمع خدته بنور يسدع خدته لصبح مطلع عينه تسبي الهزار محمد يا حبيبي أمر كنت صلى الله عليه وسلم جرني من لبى إن أجدف لني عينك سوداك هلا طلعت الهادي جميلة بهجة سامي جليلة خدته فاخ الأوعال يا محمد يا حبيبي كنت به صلى الله عليه وسلم لني من لا إن أوزار الزي دفلني سعره مسك مؤطر ريقه
سكر مكرر نطقه عاق مقرر قوله أهل المقام محمد يا حبيبي أما كنت حبيبي عليه وسلم أجرني إلا إن أزار الزقاق macha allah Haj Moustapha way wi neex na te tabarakallah daaj bi jaar na yoon macha allah góor yal na la yàlla barkeel amin ya rabbi yal na yàlla gën a leeral xam-xam amin ya rabbal alamin yal na yàlla gën a leeral dënn bi amin ya rabbal alamin bépp allahuma boo yëkkati rek yàlla def ko yiw àdduna amin ya rabbal alamin macha allah bég nañ lool macha allah mboolem ki lay Tabarakallah. seetaan rek ñu ngi bég ci yow message yi ñu ngi jóge fu ne macha allah tabarakallah waaye yëmbal gépp ñu ngi lay teewlu macha allah tabarakallah yàlla macha allah yàlla fay yiw wallahi ah bëgg nañ xam bayit bii nga wax kan moo ko bind tabarakallah ak ci kan la ko bind wallahi ndeysaan dëgg la tabarakallahu waaw kay ko defee bayit bii mi ngi nekk ci diwaanu bu ñu wax Majmu Xasaayid ndeysaan tabarakallahu di ci Bukan. bàkk sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ne tabarakallahu leneen lu dul moom dëgg la neen la wallaay ndeysaan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu moom moo ñu jaral déplacé yu jóge fii ba yëmbal wallaay di wallaay dem fépp dëgg la tabarakallahu ndax jaral nañu ko dëgg la ndeysaan di am di ñaan yàlla ci barkeem moom wallaay yal na yàlla defal ñu lépp tawfiix allahumma amiin incha allah tabarakallahu oustaz allahumma amiin amiin waay Haj Moustapha tabarakallahu macha allah yal na yàlla fay amin ya rabbal alamin tàggkatu yonent bi li ñuy soxla ci tàggkatu yonent bi gis nañ ko ci yow tabarakallahu parce que tey nga taddal nga te li ngay wax ni am nga fa nga xam ni fa nga ko teg wallahi te ndeysaan modeste tamit lool macha allah tabarakallahu yal na la yàlla defal yiw amin ya rabbal ah alamin oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax Macha di la Allah. siyaar yàlla yàlla na raar na nga gis oustaz jeune waaw parce que ñun dañuy fréquenté fu ne waaw waaye ndaw ñi tey dañoo jóg ñenn ñi dañoo bëgg doon tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi ñeneen tamit ñeneen ñi ne dañoo bëgg a doon ay oustaz te oustaz li mu làmbool dafa bare oustaz dafa am ay critères yi nga xam ne dafa war a nekk ci moom ba tax na tey jii soo nee oustaz nga rek nit ñi dañ lay bàyyi xel waaw moo tax nag da nga war a wane bon exemple li ngay wax nga xam ko te di ko teg ci yoon parce que ñëpp lay déglu Sénégal gépp dañ lay déglu rawatina fii ci Jama TV soo commencé wax rek kilifa yi dañ lay déglu di la teewlu kon lépp la nga xamante ni da nga ko fiy wax rek na doon lu wér te lu nekk ci téere yi incha allah te loolu sax gis nañ ko ci yéen parce que seen yar ak seen teggin parce que lu waay di jaay rek yaru moo ko ëpp solo xam-xam sax mënoo ko am te yaruwoo wala xam-xam boo ko amee te yaruwoo aussi mook zéro ñoo yam ba tax na nag macha allah suñu gisee ay xale yu mel ni yéen bëgg mag ñi fu ñu tegoon seen tànk yéen ngeen ñëw teg fa seen tànk dañ leen di sant ci loolu bu baax fa tabarakallah macha allah di leen ci gërëm di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla def ay mag amin ya rabbal te gis nañ ndaw ñi léegi ndawu jamono léegi yu ñu jóg pour def ko ba tax na yéen boo leen jógee jël seen tànk ne da ngeen ko bëgg a teg ci diine ak lislaam ak li fi mag ñi bàyyi kon suñu gisee ñu mel ni yéen dañ leen di encouragé tey jii fii bërëb bi ku ne bëgg na fi ñëw waaye ñun dañoo ni ñun ndaw ña nga xam ne dañuy jóg di ñok-ñoki ci diine lañ fiy woo parce que tamit il est temps ñoom ñu xam leen parce que tey jii am na ka nga xam ne tey buñ ko fi woowoon Sénégal gépp xam nañ ko amaan na sax ni mu war a mel du ko mel waaye bu ñu gisee ay ndaw yu mel ni yéen di sonn ci diine il est temps ñu wane leen nit ñi xam ni carrément yéen am na la nga xam ni bëgg ngeen ko tey oustaz dañ lay laaj rek li fi Haj Moustapha yëkkati léegi macha allahu rabbi bëggoon naa nag nga ñëw ci parce que lii yonent bee ko moom émission bi dañ ko jagleel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñëpp seen ndaw dañ fiy ñëw di fi waxtaanee yonent bi Sénégal gépp nag di fi gis seen bopp bëggoon nañ daal nga am foo jaar ak ñun ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam may ko mbokk yi lay seetaan yëpp macha allah kon oustaz Yaxya bismillah kaddu gaa ngi noonu waaw macha allah yonent yàlla Muhammad nag moom sallallahu alayhi wa sallam li bindikat bi naan ka shamsin fii kabadi samaa'i wa daw'uha yaxshal bilaada mashariqan wa maghariba ndeysaan dafa mel ni jant ci digg asamaan est-ce que jant bu 2 heures jotee boo taxawee
xëccoo naan damay xool jant bi puusal ma xool jant bi du am foo taxaw jant bi da lay leeral dëgg la yonent bi nag noonu la mel kër goo dugg xam ko maanaam séntu asamaan jarul puusal ma xool déedéet séntu asamaan jarul puusal ma xool yonent bi nag mooy asamaan si est-ce que kon yaakaar naa ni pour bëgg koo xam xajul ci benn bés xajul ci benn jotaay waaye dinañ mën a ndëslaayoo mbir moo xamante ne ëllëg fu waay mën a taxawoo ñu laaj la kan mooy yonent bi di nga ne ah yonent yàlla Muhammad de mooy diw mooy diw mooy diw te wax ci yonent yàlla Muhammad fii ci Sénégal te génn suñ mag ñi di jéggaane dem ci yeneen i téere yaakaar naa ni tooñ la wallaay ndeysaan tooñ mu ni koo weesu ndax suñu mag ñi bind nañ ci lu ne da ngay seet Seydi El Hadji Malick li mu bind ci yonent bi ci xilaasu zahab ak ci nuuni ak ci abada baruq nga xool sëñ Touba li mu bind ci yonent bi ci dawaawinam yi nga xool maam Abdoulaye Niass doomam ji maam Khalifa Niass kibritul ahmar li mu ci bind Baye Niass li mu bind ci yonent bi ñoom ñëpp seen i bind boo ko dajalee asuma laak Seydi El Hadji Malick jël engagement bu toll ne yaa ghaisal bahri lil asdafi indi ya asdafu biha durratun a'la min al-jalal bu njëkkoon boo bëggoon xam yonent bi da ngay déplacé wu jóge fi dem ba Makka wala dem ba Arabie Saoudi ngir jàngi taarix yonent bi mais bi Seydi El Hadji Malick ñooy dafay jële système boobu dafa ne yow mi daan jël bateau pour wëri xami ay maam yonent bi yaa ghaisal bahri yow mi xuus ci biir géej lil asdafi ngir wër xam ay maamu nabi indi ya man Malick Fa Wade xam naa leen façon xamin boo xamante ne ala min al jalabi moo gën a rëy xam bi ko ñeneen ñi xam kon loolu engagement la ndeem nag Maodo moo ne xam na yonent bi nañ ko laaj ka mooy yonent bi ñu njëkkee moom ka mooy bàyyam Mouhamadou Nourou Abdoulaye fa la njëkk a tàmbaleeg ñun Mouhamadou Nourou Abdoulaye waaw bu fekkee ci Mouhamadul insaan parce que ñetti xeetu Mouhamad moo am dafa am Mouhamadul Nour am Mouhamadul insaani am Mouhamadu rasulullahi dëgg la ñetti xeetu Mouhamad yooyu ñoo am Mouhamadul Nour mooy avant yonent bi avant yàlla di ko bind muy doon yonent avant yàlla di bind kenn dëgg la boobu yonent yàlla Muhammad kese dong la yàlla bindoon muy wër ak yàlla ci étape yi nga xamante ne moom foofu la ko suñ borom jaarale Seydi Hadji Malick tënkal la ko ci premier buntu bi ci xilaas fa qudratun minnatun min qabliha izamun ba fa muy daanele kookoy Mouhamadul Nour Mouhamadul insaani mooy bi ko yàlla bindee bi mu ganee àdduna ba keroog muy am 40 ans est-ce que foofu la Mouhamadul insaani yam foofu lañ ko waa Makka doon woowee as-sadiqul amin ku dëgg ki ku wóor ki ndeysaan Mouhamadou Rasulullah mi ngi commencé bi ma amee 40 ans ba keroog mi am 63 ans moo tax ñetti baatu Mouhamad yooyu ñoo ñëwaat ci alquran dëgg la maa kaana Mouhamadun wa ma Mouhamadun Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muy ñetti Mouhamad yooyu ndeysaan kon buñ laajee alaaj Maalik lañ njëkkee ak moom ci Mouhamadou Nour Maodo ne la yonent yàlla Mouhamad jaar nag suñ borom ci ay kiiraay yoo xamante ne ba laata yàllay bind benn mbindeef fa la jaar ak moom kiiraay yooyu kiiraay gi ci njëgg mooy kiiraayu xudratu kàttan moo tax rasulullahi moo ëpp doole képp ku yàlla bind lu mu bëggoon def yàlla àndi ci noonu la ko yàlla toppee ba muy 11 kiiraay yi nga xamante ne subhanahu wa taala jaarale na ko fa te laata loolu wa kaana muhtajiban min qablu fi xujubin yàlla da ko nëbboon ci ay kiiraay yoo xamante ne fa la nekkoon di sàbbal yàlla subhanahu wa taala sàbbal fa lu fa kenn sàbbalu wax fa yàlla lu ko kenn waxut moo tax mu raw ñëpp est-ce que Moustapha rawewul nit ñi fii bu mu ñëwee ci àdduna laata moo ñëw lora ndax bi yàlla ne alastu bi rabbikum moo njëkk a tëb ne balaa bi yàlla soxlaa jàmm bi nga xamante ne moo koy wéttali moo njëkk a taxaw di ko wéttali ci kiiraay yi nga xamante ne fa la newoon lii ma la wax xilaasu zahab indi na ko te xilaasu zahab bokk na ci ay référence am mawahibul laduniya boo fa demee da nga fa wax lii ma la wax lay ndeysaan kon kooku Mouhamadou Nour la bu fekkee ci Mouhamadul insaan nag nit ku nekk am nga wayjur ñu laaj Seydi Hadji Malick kam mooy ay wayjur yonent bi dëgg la mu ne Mouhamadou Nourou Abdoulahi muy sew-sew bu sew nag Nourou Abdoulahi Mouhamad mooy leeru Abdallah waaw lu tax newul ibnu Abdoulahi Nourou Abdallah mu ne Nourou Abdoulahi lu tax parce que Abdoulaye mënta jur ku toll ni yonent bi yonent yàlla Muhammad mënuñu ne moo gën ci yàlla bind am bàyyi kon bàyyi ma ko gën ndax nit ku nekk ci sa papa ngay roy sa papa la gën kon Mouhamadun Nourou Abdoulaye dong la mën a doon mais mënta doon ibnu Abdoulaye dëgg la Saybata Hashim Mouhamadun Nourou Abdoulaye Shaybata Hashimin wa Abdou Manafin maa Qusayhim noonu la toftalee ay maamam Mouhamad la tudd Abdoulaye ko jur Abdul Mutalib ko jur Hashim ko jur Abdou Manaf ko jur Qusay ko jur Kilaaba ko jur Muratab ko jur Kaaba ko jur Lu'ay ko jur Ghalib Fihr Malik Nadar Kinaana Xuzayma Mudrika Ilyas Maad Mudar Maad Nizar Adnan muy ñaar fukki maam ci wàllu papaam noonu nga koy toppaatee ci wàllu yaayam it Amina moo yaayam Wahb moo jur Amina Abdou Manaf ko jur ibnu Zuhrata ummu Mustafa al alami Zuhrata moom moo bokkaat maamam bi ngi naan Kaab
fala ay maamam bokkee moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aminatul bintu Wahbi ibni Abdi Manaf ibni Zuhrata ummul Mustafa al-alamin. salliyan ya ilahi wa disiyan Mawdo nee na Muhammad loxoy ci yonen Aminatul bintu Wahbi ibni Abdi Manaf ibnu Zuhrata ummul Mustafa al-alamin. salliyan ya ilahi Mawdo bayu mbay ne anna Muhammadana fil qidami. macha allah. ñooy ay maamam ci wàllu yaayam. est-ce que. waaye nit ku nekk am nga foo jaar ba ngay gane àdduna. moo tax nag commencé wul ak yow fi yonent bi juddoo de. dafa njëkk a commencé kan moo takki woon yaayu yonent bi. ak bi ko papaam di takk ñaata at la amoon ak avant mu koo takk lan moo xewoon. parce que Abdoulaye mi jur yonent bi. à l'âge de 18 ans la takk yonent bi. Abdoulaye moom gane àddunaam rek dafa am kéemaan pour wala ni yonent yàlla Muhammad fi mu jaar. dëgg la. Abdoulaye gane àddunaam rek dafa am kéemaan. ndax téeméeri gileem ak fukk lañ ko jotee ngir mu doog a dund moom Abdoulaye. moom Abdoulaye. waaw téeméeri gileem ak fukk. lañ ko jotee moom Abdoulaye mooy bàyyi yonent bi. mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallah. kon koo xamante ne sa wayjur jotee nañ ko téeméeri gileem ngir mu mën a dund yow boo juddoo koo jàkkaarloo mu wala ginnaaw. wallaay ndeysaan. góor dëgg buñ koy wër kon yonent yàlla Muhammad la. sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallah. Abdoulaye moom à l'âge de 18 ans la denc suñu yaay Amina. te ki ko maye mi ngi tudd Wuhayb. Wuhayb ak Wahb bokkuñu. Wahb mooy bàyyi Amina mais Wuhayb rakku bàppaay Amina la. dëgg la. Wuhayb moo maye Amina. Abdoulaye jël na soxna muy sayyidatuna Amina. joteeg moom ba ëmb am ca. Abdoulaye génn dem voyage à l'âge de 2 mois bi yonent bi di am 2 mois ci biiru yaayam la Abdoulaye tukki woon di ñibbisi nee nañ ci Madinatul Munawwara. fa la génne àdduna. moom Abdoulaye. waaw. bi muy génn àdduna li mu bàyyil yonent bi comme miraas 5 gileem la. ak benn mindaan boo xamante ne mindaan bu jigéen la. ak benn jaasi. ak tuuti xaalis loolu la ko bàyyi loolu la Seydi Hadj Malick jàngale. qul taarikun xamsatal ajmali jaariyatan shayban kaza wari'un ma qit'atil ghanam. li la Seydi Hadj Malick wax. est-ce que. Amina ëmb gi mu ëmb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam chaque mois ak kéemaan bi nga xamante ni mi ngi koy gis. ndax ci yonent yi nga xamante ni ci ulul azmi min ar-rusul ñi nga xamante ni tudd nañ seen tur ci alquran xaaj bi yëpp ñëw nañ seet si sayyidatuna Amina keroog bi mu ëmbee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Adama moo ci njëkk. premier mois bi Adama la gis. noonu la koy toftalee yonent yi di ñëw ba bis gi nga xamante ni ci la war a wasin yonent bi. laylal arubati xalla durru fi rajabin summal munaadi yunaadi musmi alfuhabi laylal arubati xalla durru fi rajabin summal munaadi yunaadi musmi alfuhabi ala nabi wa ajmaina rabbina daiman يا رسول الله ليلى الأروبة قال در في رجب ثم المنادي ينادي مسمي الفندي أجمعين ربنا دائما دفلني شيئا تنبه أن نور الختم لي لكم قد عل في خيمة من أدهر الخيام أجمعين ربنا دائما يا رسول الله أن أتروا بخير خير البهور وأفرس السجادة تكريما على الحسين أجمعين ربنا دائما دفلني شيئا خلال الملائكة أبواب السماء اتجاه كذا الجنان والنور شمس في الجميع كان ما في جنة بقينا
على ما ربنا دائما أما بسبي ما شاء الله ما laylal شاء الله arubati dëgg la muy guddi aljuma guddi aljuma bu ñu ko waxee mooy alxamis ci guddi xal la ci la wàcc ak durru leer wa ndeysaan fan la leer bi wàcc mooy ci Sayyidatna Amina jóge na ci ndigg Seydina Abdullahi dem ci Sayyidatna Amina est-ce que ban weer la woon mu ne fii rajabin kon ci weeru rajab lañu ëmb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi loolu xewee automatiquement summa topp na almunaadi yi aji woote ba yu naadi mu ngay woote musmi alfahami ñeel ñi am dégg waa Màkka dañoo tëddoon ba xaaju guddi ku nekk yeewu dégg sa morom am ko lay woote naan tanna bohoo ndeysaan anna nuural xatmi laylakumu Qad qad xalla fi xaymatin min atharil xiyami ndeysaan yëg leen ni yéen waa Màkka nuural xatmi leeru ki nga xamante ni mooy collecteur yonent yàlla yi sallallahu alayhi wa sallam laylakumu seen guddi gii ngeen tëdd naan da ngeen nelaw xat xalla wàcc na fii xaymatin ci mbaar moo xamante ne min atharil xiyami bokk na ci mbaar yi gën a tedd ci mbaar yu Màkka yi kon nag bu fekkee looloo am an attiro an lay mbir tey mbir attiro jug leen ngeen sangute parfum ndeysaan lu waral loolu baaxiru an baxiru lay mbir tey mbir jël leen xeetu cuuraay yi dàq ci cuuraay yi ngeen taal ko ci Màkka xayral buxuur xayral buxuuri nag laa wax est-ce que wa afrisu sajadaati seen tapp yi nga xamante ni moom ngeen di lalal buur yi lal leen ko ci guddi googu takriman ala loolu yëpp nag leen na ko waral mooy takriman alal xusami sallallahu alayhi wa ngir sallam màggal ki amul nend amul maas mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam tabarakallah loolu moo xew ci suuf cey waaye ci kaw asamaan am na lu fa xew ndax yàlla dafa ne malaaka yi qaala al malaa'iku doone yàlla nee na malaaka yi abwaabu sama bépp bunt boo xamante ne asamaan am na ko futixat tijji leen ko cey asamaan am na 124000 portes kasal jinaan mooy addadu yonent yi 124000 portes moo am ci asamaan mooy addadu yonent yi cey loolu yàlla dafa digal malaaka yi ne la tijji leen buntu asamaan yépp kasal aljana jinaan. ak safara ñoo tolloo woon aljana 7 portes la safara 17 portes mais keroog bi yonent yàlla Muhammad bi ñu ko ëmbee dañoo wàññi ci safara benn porte yokk ci aljana benn porte allahu akbar takriman alal xusam bi ba tey ndeysaan yàlla loolu la digal malaaka yi Kasal wa nuuru jinaan. shamsi fil izami leeru jant bi yokku leen ko ndax lan ki leeral jant ki tax ba jant leer moo gënee àdduna tey kon yokku leen leer bi ndeysaan wa anna ranna looloo xew ci nit looloo xew ci malaaka waaye mu wax la li xew ci jinne yi wa an na est-ce que gëbbi na ran na jooy na ba xëxët allah aynu kañ rëbb ka muy iblis ndeysaan yëg nga ni iblis ñett yoon la téere yi wax ne iblis jàkk na ci ba yëg ni moom jàkk na bis bu ci njëkk mooy bi ñu koy wàccee di ko génne asamaan di ko wàcce fii suuf rannatan ndeysaan boobu njàkkare la boo xamante ni dal na iblis muy benn ñaareel bi mooy keroog bi yonent yàlla Muhammad bi ñu ko ëmbee ndax dafa ne ki nar a yàq sama liggéey yëpp ñëw na waa ji bu gënee àdduna rek li ma jotoon liggéey yëpp yàqu ñetteel bi mooy bi fatihatul kitab wàccee ndax dafa ne ku jàng fatihatul kitab dem àjjana kon yàq na sama liggéey ñett yooyu la iblis mos a jooy ndeysaan jooy ba xixit ba njabootam wër ko naan ko yow looy jooy wa qaala waylakum ya ummati xumilat fi hazihi durratun min atxiru fi iblis ne leen woy sama njaboot gi woy ci guddi gii de ëmb nañ ci ki nga xamante ni moo gën a tedd ci kuy tedd ci jamono ji kon xaaj Modou yaakaar naa am na lu ñu jot a xam ci macha allah macha allah tabarakallah ah oustaz tabarakallah kaddu yi rafet na te waxtaan bi neex na te am na solo waxtaan la waaye dégg la laaj te macha allah ku yàlla may dégg nga ku yàlla may fasaaxa macha allah yal na la yàlla def mag amiin def la mag mu barkeel ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg fa neex yàlla oustaz bëggoon naa xam kan moo la jàngal yow man ku bëri ay sëriñ naa nag waaye oustaz Cheikh Tidiane Seck ci yëmbal sëriñ Ousmane Niang moo ko jàngal dëgg la moom moo jàngal ndeysaan jaar naa ci oustaz Souleymane Daw Saalum la jànge moom it jàngal na ma jaar naa ci oustaz Khalifa Seck jàngal na ma jaar naa ci oustaz Babacar Diop Moustarchid dëgg la jàngal na ma ak jaar naa ci oustaz Seck tamit yëmbal macha allah ñooñu ñëpp jàngal nañ ma xilaasu zahab bi nag oustaz Babacar Diop moom ma ko jàngal al Moustarchid kii ànd ak sëriñ Moustapha Sy Maktoum oustaz yooyu jàngal lépp yàlla na leen yàlla fay Amiin, parce que amiin, wax amiin. dëgg fa neex yàlla bu ñu la déggee tey dinañ xam ni carrément du ñu rëcc yow liñ la jàngalee yow tamit yaakaar naa rëccuwoo li nga demee ci ñoom jàng macha allah parce que dégg rek a am solo macha allah te macha allah li nga fi wax tey jii bëre na tey ku mu doon mu toog fii du ko wax macha allah kon yàlla na la yàlla def mag amiin yaa rabbal yàlla na aalamiin la yàlla barkeel amiin yaa rabbal ndaw nag dafa am lu mu làmboo surtout yéen jeunesse bi man laa chaque jour si yéen laay waxal parce que man ak yéen ñoo bokk jamono ndaw bu fekkee da nga nekk di tagg yonent bi wala nga nekk oustaz maanaam di waxtaan ci diine di waxtaan ci yonent bi dafa war a am noo mel yow nag ni nga mel ni macha allah
dañ lay ñaanal yàlla yàlla boo ci gis sa bopp amiin yaa rabbal aalamiin. parce que bëri na sa morom yi nga xamante ni yow la ñu mel waaye li ñuy def dañ ci yëg seen bopp wala ñu yëg ci succès te succès du dara yonent bi soo ko lebalee ker mu fay la guddi mu set kuy su yonent bi nay mel yonent bi kenn du ko tagg ñu lay yërëm yonent bi kenn du ko waxtaanee ñu lay yërëm moo tax nag yow boo koy waxtaan da ngay waxtaan ak moom ci la nga xamante ni bàyyi na ko fi yonent bi nag li mu fi bàyyi munul weesu ko mag ñu baax ñu bàyyee ku mel ni maam Cheikh Seydil Hadji Malick ku mel ni maam Serigne Touba ñooñu nga xam ni dañoo xooloon yonent bi fa nga xam ni fa la yonent bi tegoon tànkam yonent bi teggi ñu teg seen tànk lépp la nga xamante ni yonent bi doon na ko doxee ak di ko waxee ñoom dañoo ñëw jël relève bi moo tax nag Sénégal amuñu ku dul ñoom wax dëgg fa neex yàlla ñooñu nag mag ñu baax ñooñu nag bu fekkee da ngay jël seen téere di ko jàng yow da nga war a mel ni ñoom gaa yombul mais nga xool ñoom seen jikko ak jamono ji ñu ko doon def ni ñu meloon nga dem di ko def parce que ndaw dafa war a bàyyi xel boppam sama sëriñ daf koy wax sëriñ Mansour Sy Djamil wooy juróom bi muy dem daf ni ko Mansour ba muy ñetti yoon mun ko bàyyil xel ndaw ñi Mansour ba muy ñetti yoon mun ko bàyyil xel ndaw ñi ak dénk naa la ndaw ñi sëñ Mansour di da koy wax ne moom dafa xool ni ko wooy juróom bàyyee ko woon xel mu bàyyee ko xel ndaw ñi tabarakallah ñun ñi ñoo gën a xeebu te ñun moo ñu defar ñun ñi Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil moo ñu defar tey boo demee ci ëttam bële Fass lu mat 800 gos ñi ngi fa di jàng alxuraan ñenn ñi dañoo génn ak seeni diplôme ñenn ñi tey ay docteur lañ loolu nag boo gisee mu def ko rek li ko woy juróom dénkoon tey jii loolu la téye ba tey yàlla defal ko ci ndam di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla na yàlla gën a yokk teraanga yi yéen it noonu lañ leen koy ñaanalee parce que dafa jafe tey li tax ma ni dafa jafe tey nga gis ndaw bu nekk xale bu ndaw mu mënoon defi lu ne parce que fii gis nañ fii tey am na la nga xam ni boo ko woote woon dëkk bi yëpp lay wuyu si waaye loolu du diine doo ci am yàlla doo ci am yonent waaye lii moo wóor li ngeen di def nii mooy wóor te lii mooy jàpp ci buumu yàlla bu dëgër bi parce que jamono surtout jamono ji dafa doy waar jamono ndaw ñi tey gis nga tey jii lii xaw Sénégal yépp ñàkk éducation de base moo ko waral ñàkk jàng moo ko waral wala tamit ñàkk jege mag ñi boroom xam-xam yi ñoo ko waral parce que boroom xam-xam yi tey li tax ñun ñu leen di jege sens la pour ñun ñu jege leen parce que dinañ ragal yàlla te nit boo ragalee yàlla rek da ngay jomm def leen da ngay jomm def leen loo ragal nag ak loo jomm du doon benn macha allah nag loolu gis nañ ci yéen yar gis nañ ci yéen teggin gis nañ ci yéen tamit bëgg li ngeen di def te nangu nag jàng parce que oustaz mënoo ni oustaz nga te doo jàng oustaz da ngay jàng parce que li tax man la oustaz da ngay jàng tey nit koo gis muy dox ci kaw suuf ne dafa am xam-xam rek yaakaar naa dina xam la nga xam ni wala dina bëgg la nga xam ni du ko xam moo tax nag boo nekkee ndaw foo toog rek da nga war a wax xaw ma parce que boo waxee xaw ma rek chaque jour boo yeewee xam loo xamul woon parce que yàlla rek moo mën fa xaalut li maa yurit yàlla mooy def lu ko soob te yàlla daf ñu bind ñun doomu aadama pour ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yaabudun tabarakallah yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi lu dul ñu jaamu ma comme nag boo nekkee ndaw sa responsabilité lan la war a doon jaamu yàlla parce que nekkul mag rek moo war a jaamu yàlla fii ñu toll nii àdduna daf ñu soxla bu fekkee nag yow jël nga sa lépp jox yàlla yàlla dalay delloo njukkal teel la sa ndaw orienté la parce que sa lépp yow da nga ko jël jox ko yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax kon nag loolu boo ko defee def nga sa responsabilité parce que ndaw dafa war a xam responsabilité li tax ma ne la ndaw dafa war a xam responsabilité am mooy nga nekk ndaw juddi ci farat ak yàlla sunnas Muhammad nga am ay waajur yu baax ñu jàngal la alxuraan def ci yow la nga xamante ni lépp la nga xam ni waroon na ñu def ko ci yow yow it da ngay góorgóorlu ngalawaay bul mujjee puso bi mu réer parce que ndaw loolu rek lay maytu mujjee puso mu réer ndaw dafay maytu loolu dëgg la moo tax nag chaque jour rek
man su ma dalalee ay ndaw ñu mel ni yéen dama leen di ñaax si loolu ñu gën a góorgóorlu incha allah jox la way juri cër surtout way juri parce que nit amoo lu dul sa way jur man sama sëriñ daf koy wax sëriñ Mansour ak képp ku la mën a ñaanal te sa way jur ñaanaluñ la moog zéro ñoo yam wala nag ngeen gën a fonkaat seen way jur gën leen jox seen cër incha allah parce que damay dégg borom xam-xam yi di ko wax ñu ne aljana mi ngi ci ay tënku way jur kon nag loolu bu fekkee ni dégg nga ko ñu koy wax da ngay fexeewu say way jur bég ci yow way jur nag nan la ñuy bégee ci yow way jur nekkul alal ji nga koy andil jox ko déedéet alal mooy deuxième cër bi nga koy jox nga xam ni kii moo la ëmb juróom-ñeenti weer mu metti lool benn fan nga bëgg ko sonal bëgg ko yóbbu alaaxira mu booleel lu ko metteeg lu ko neex bi nga juddoo xamoo mënoo lépp la nga xamante ni warlu na ngir mu defal la ko mu defal la ko tey nga màgg xàmmee koo mënti jox cër te joxoo cër say waajur mook zéro ñoo yem waajur mooy lépp nangoo am kilifa parce que nit ki dañuy wax nit ñi dañ naan boo amul kilifa sax jëlal benn bant te ko xoolee ko sa kilifa kon am kilifa dafa am solo ci jamono jii ñu nekk nag ku amul kilifa ñu fëkk la parce que ku ne ngi woote borom xam-xam yëpp a ngi woote borom téere yi bare nañ waaye nag bu la yàlla dimbalee nga am ay kilifa ñu yar la teg la si yoonu siraatikal mustaqim ah këf la dina jafe lool dëgg la ñun nag ñu am ku mel ni tey jii waa kër maam Seydil Hadji Malick képp ka nga xamante ni nekk nga seen keppaar nangoo jëfee seen ndigal ak yeneen mag ñu baax ñu mel ni maam Seydil Hadji Malick ku mel ni maam borom Touba et cetera et cetera pour nit këf la day yomb day jafe parce que mag ñooñu dañoo amoon fu ñu tegoon seen bopp orienté fa seen njaboot kon nag chaque jour dama leen di gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu macha allahu rabbi mbokk yi ñuy seetaan képp ka nga xam ni bëgg nga ñu jot suñu invité yi wooteel ci numéro téléphone bi 78 116 82 38 78 116 82 38 képp ka nga xam ni rek woote nga di ñu jot nga jox suñu invité yu baax yi ku mel ni Hadji Moustapha ak ku mel ni oustaz Yahya macha allah di oustaz Zëd macha allah mun waxtaan loolu rafet tamit loolu macha allah macha allah yal na la yàlla lafal cat yàlla gën la def mag ci barke sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat waa yaraax yi teewlu yëpp macha allah rabbi waa yaraax yi seetaan yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di nuyu mboolem këru diine yi nekk Sénégal rek ñu ngi leen di nuyu di am contentement bu rëy ci ñoom macha allah kon bu ko defee rek tey jii nag sunu émission bu mag bii dañ ko jël duppee ko sunu nga xam ni mooy sunu rakk di Ababacar ñu gën ko xam ci Babs Pro di taalibe Serigne Babacar Sy tey moom la ñu tuddee émission bi di ko ñaanal yàlla moom Hadji Aba yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla def mag yàlla na ko yàlla aar sàmm ko làq ko fa yàq yeegul ci yàlla barkeel liggéeyam bàyyi kook soxnaam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di delluwaat di gërëm borom kër gi bu baax a baax mooy Hadji Wuri parce que tamit ñun lu ñu mën rek moom la suñu mënee di génn ci télévision bu mag bi rafet lool macha allah yàlla ak jëmmam la kon nag moom Hadji Wuri ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla gën a dooleel yàlla na ko yàlla gën a sàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki téléspectateur yëpp ku ñu bëgg a jot rek wooteel ci numéro bii 78 116 82 38 képp ka nga xam ni woote nga rek di ñu jot ñu jox la suñuy invité yi insha allahu rabbi nga waxtaan ak ñoom macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi Hadji Moustapha mu amaat fu mu jaar ak ñun ci sikar yi neex yeeg macha allah am ndaax yi neex yi bismillah Hadji Moustapha ok comme ni ngeen ko déggee noonu tabarakallahu képp ku ñu bëgg a jot dañuy woo ci numéro bii ñu leen jox dëgg la mooy 78 116 82 38 dëgg la képp ku ci woote incha allahu dinañ la wuyu soobee yàlla tabarakallahu di am kontaan waat ak mbégte rek ni ñu ko waxee waat ci kër gi di ñaan Jama TV yal na yàlla yokk ko ci daraja yonente bi émission diwaan gi tabarakallahu suñu plateau gi yal na yàlla yokk ko incha allahu ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam judd bi lutfi ya ilahi man law zadul خليل مفلس بصدقيات بي عند بابك يا جليل لطفيا ها مفلس بصدقيات بي
لخيتك ذنبه ذنب عظيم فاغفر لي ذنب العظيم إنه شخص قريب مذنب عبد ذليل لطفيا ها مفلس بي لخيتك منه إسيان ونسيان وساو منه إسيان ونسيان وساو بعد ذا منك إحسان وفضل بعد إعطاء جزيل فيا مفلس بصدقياتي سن خيتك قال يا ربي ذنوبي مثل رملي لا يعا فاعف عني كل ذنبي واسفه سف الغليل لطفيا ليسان مفلس بصدقياتي لخيتك كيف علي يا إلهي ليس لي غير الأمان سوء أعماني كثير ذات تاءت الخليل جماعتي بي واو مفلس بصدقياتي لخيتك وكافني من كل داء عافني من كل داء عافني من كل داء عافني من كل داء عافني لخيتك عافني من كل عافني من كل عافني من كل داء عافني من كل داء عافني لخيتك عافني من كل داء عافني من كل واقض عني حاجتي إن لي قلبا سقيما أنت من يصل عليل ومن لو زاد لخيتك كل نار إبردي يا ربي كما كل نار إبردي يا ربي في حقك ما قلت قلنا نار كوني أنت فيه في الغليل لطفي يا إلهي من لو زاد لخيتك وكو أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي أنت كافي أنت شافي لخيتك وكو أنت شافي أنت كافي أنت شافي يلا مينو واو يلا مينو بربي يلا مينو لخيتك يلا مينو واو يلا مينو بربي يلا مينو فيل ñu yonent bi Modou fayal ñu yonent bi fayal ñu yonent bi kon fayal ñu saabam yaa kon nag yàlla may ñoo yàlla may ñoo waaw waaw yàlla may ñoo bur bi yàlla may ñoo tilkal amaanatu teg fi man takunu lahu muballighan ya'manu no isala yallahu la tahrimanna ila lahil yawmi ru'yatu fala yahibanna man yarjuka yallahu man lam yakun yalqaw غدا ينال وجلا هزل كثير تالي الجبر يالله وكلنا ربي في كل الأمور فمن يكون كذلك يلقى يسر يالله
صلي صلاة بها ربي تعللنا بجوده ربنا نا يا الله يا الله صلي صلاة تسليما زرائترا على حبيبي وآل الحب يا الله صلي على البدر ما أما الأجيج إلا زيارتي روديا يا رحمن يا الله فجل إلهي يا ربي خسيدتنا كن وسيلة للمنى نا يا الله يا الله نعوذ بالله من خوف الأنام ومن ردا عني نفسها هام الرزق يا الله وردني بالخداع ربي مصبرني الله بلائك يا رحمن يا الله مجيئني شكر ما أوليتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله نعوذ بالله من خوف الأنام ومن ردا عني نفسها هام رزقي الله وردني بالخداع ربي مصبرني الله بلائك يا رحمن يا الله مجيئني شكر ما أوليتني نعما جل ثناؤك يا رحمن يا الله فاغفر لنا ولمن من بيننا نسب من جهة الدين أو في الدين يا الله صلي على ساجد دين قبل ورفع ب700 آمين ربي الله اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لها وجبرا ها ربي الله ku fi gën a bëgg yonent bi ku fi gën a bëgg yonent bi ku fi gën a bëgg yonent bi loxo ca kaw ñu màggal yàlla ku fi gën a bëgg yonent bi def leen ni ñu màggal ko Jama TV yéen laay woyal Jama TV yéen laay bégal Jama TV yéen laay woyal ku fi gën a bëgg yonent bi def leen ni ñu màggal ko ku fi gën a bëgg yonent bi def leen ni ñu màggal ko Modou Diaw yow laay bégal Modou Diaw yow laay woyal Modou Diaw man yow laay bégal ana wuuri yow laay woyal def leen ni ñu màggal ko ku fi gën a bëgg yonent bi ku fi gën a bëgg yonent bi loxo ca kaw ñu màggal ko Jama TV yéen laay bégal Jama TV yéen laay woyal ku fi gën a bëgg yonent bi loxo ca kaw ñu màggal ko ku fi gën a bëgg yonent bi def leen ni ñu màggal yàlla fil muhimmatil umur anta rabbi anta hasbi anta lin wal wakil Oustaz maa ngi lay ñaanal hadul ha muflisun bi sidqiyati mbay ya marhaban bi sayyidil adnaaw Xaaj Moustapha xanaa rek bu ko defee rek ñu dagg la tuuti joxe numéro bi ku ñu bëgg a jot fan si xam naa ñi ngi jéem a woote di jéem a dugg ñi ngi message naan ñu téléphone bi lu ci nekk kon bu ko defee rek ñu ibbi téléphone bi di wax rek ku ñu bëgg a jot mën nga woote si 78 116 82 38 bu ko defee boo wootee rek ji ñu jot incha allahu rabbi kon bu ko defee ñu bàyyi la nga eggali matxu bi ya marhaban bi sayyidil adnaahu est-ce que ku sopp sayyiduna Muhammad xadratuhu bandawul mawlaaw ya sayyidan mawlaaw qaddaaw dëgg la li hubbi iyaaw wajtabaaw est-ce que husbi yadi
خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي إلى العزيز الصمد أنت الذي تسيد كل عبدي إلى منادي بدون كدي يا رافع السماء بلا إمادي وباسد الأرض بلا أوتاد فنحن بالباب إليك مادي أين ترات ومن كرادي mbokk yi nga baal ñi ñu jël ki nekk ci ligne bi bismillah kookal la salaamaaleykum waaleykum salaam. di ko ñu ngi lay ziar alors sëñ Modou Fall. waaw salut maa ngi lay ziar kookal la man la Escoa Escoa ñang kooku sama mag la Escoa maa ngi lay nuyu waaw ñoo ngi lay fay waa kër gi yëpp ñoo ngi lay fay maa ngi lay nuyu baax di la ziare waa kër gi yëpp ñoo ngi lay fay macha allah kontaan naa trop waay waaw loolu la ñun ñoo la gën a kontaan macha allah vraiment ñun ñoo gën a kontaan quoi waa kër gi yëpp ñoo ngi lay ziare wallaay wallaay ndeysaan ñeen la beeg ñoom ñëpp ñeen awa ñaŋak ñeen Ndey Kumba ak ñoom ñëpp wallaay vraiment ñu ngi seetaan émission bi en direct nii quoi YouTube wallaay ndeysaan mais yàlla na yàlla may fan yu gudd may la wér le amiin waaw Ndey Kumba sax benn woo sànq ba léegi moom la jot dafa saturé woon waaw mais ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla may la fan yu gudd may la wér allahumma amiin waay ba nga dem ba nekk ci télé yi ngam day def ay émission amiin waay ñeen awa ñeen ak ñoom ñëpp ñu ngi lay ziare kër gi yëpp kenn bàyyi kenn ay sa grand Amadou Fall sa kii yëpp ñu ngi lay ziare wallaay kontaan naa trop waaw ñu ngi sax ma jox la ko Modou waaw Diallo Modou maa ngi lay ziar waaw kooku sama mag la de Diallo maa ngi lay waaw ñoo fa naka affaire bi fii lépp jàmm ngeen bu baax alhamdulilah maa ngi xool sa émission bi léegi dëgg la wallaay ñu ngi koy bàyyi xel waaw mais dara yàlla baax na yàlla na yàlla yokk xéwal yi baax a baax amiin ñu bokk lépp waay yow moom loo am du sens quoi mérite nga quoi wallaay ndeysaan am nga yar am nga tegin foog nga say mbokk foog nga say frère quoi wallaay ndeysaan wallaay Diallo mais yàlla na yàlla taxawul ci barke sala faram quoi amiin ñu bokk lépp amiin yàlla may la ci aussi lu ëpp sa njortu quoi amiin waay amiin yàlla mu ne vraiment kontaan nañ ci kon dinañ ci baax macha allah quoi ñoo leen gën a kontaan macha allah mais dara li ci kanam mooy dàq bu neexee yàlla quoi incha allah xam naa dañ déggante incha allah quoi jërëjëf ok ñanga utal meew ñanga jërëjëf utal meew nga def jërëjëf waa kay macha allah ñi ngi doon wootee foofu ca Yaraax nekk samay mag di Aji Diallo ñoom Escoa ñang sama waa kër ñoom Awa ñang Lobe Anta Ndey Kumba ñang sama mag macha allah waa kër gépp ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu xaq bu baax di wax ni kontaan naa trop macha allah kon bu ko defee kilifa gi aywa ñu dugg fi nga nekkoon rek tabarakallahu am na solo loolu ndeysaan ñii di woote yàlla na yàlla fay leen mbokk yi numéro bi rek waaw kay tabarakallahu ku bëgg a participer ci émission bi da ngay woote ci numéro bi 78 la dëgg la 111 116 32 82 38 mu ngi noonu 116 82 38 dëgg la ku ci bëgg a participer da ngay woote ci numéro boobu tabarakallahu ya sayyidan mawlaahu qad da'aahu ndeysaan لبي واجتباه خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي خذ بيدي إلى العزيز الصمد أنت الذي توسد كل عبدي إلى منادي بدون كدي يلا يا رافع السماء بلا إمادي وباسد الأرض بلا أوتاد فنحن بالباب إليك مادين أين تراتي ومن كرادي العفو والغفران والسعادة يا ربي في الدارين وزيادة تنغريني في طريق أحمد التيجاني وموتنا على طريق القطب بدون ترب يا علي وسلبي بجاي أزيب أنزل الشفاء لنا تفضلا بآيات الشفاء سيدي يا أبا البتول رجائي لكبير فيكم هم الضعفاء كن يا ولي
نصرتي وإمادي وخياسي في الحشر يوم اللقاء سيد الخلق ñongi ni di la yaakaar ëllëg ak tey wa anta bahru saxaay soppetaaha du jaaxle ëllëg ca bis ba man sopputaaha def naa ko bis ba fi daay la tuxayib raja abdika haza sayyid al xalqi ya arhamar ruhamaay ndax yow antumul baabu lil ibaadi ilallahi jami'an haqqan bila istisnaay. Asalaamaaleykum mbokk bi kon bu ko defee ñu. allo. bisimilah. allo. Modou. waaw asalaamaaleykum kooku. maa Ndeye Coumba Diaw Fara. Ndeye Coumba Niang sama mag maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar Diaw Fara kontaan naa. wallaay maa la gën a kontaan. kontaan naa ñu ngi lay seetaan. dëgg la kontaan nañ macha allah. ñëpp kër gi ñëpp a lay seetaan. wallaay ndeysaan wallaay Ndeye Coumba. wallaay Diaw Fara yal na la yokku. allahumma amin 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 waay. yal na yokku moo yëg Diaw Fara ak Diaw. amin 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 Ndeye Coumba. waaw kay Diaw Fara. jërëjëf kontaan naa waay. ñëpp a lay seetaan. dëgg la maa ngi leen di bëggee bu baax sax wa. waaw kon waa kon wuli Maguette Niang wuli Maguette Niang. dëgg la Maguette. Diaw Fara Diaw. wallaay kontaan naa an Maguette. man la sa bàjjen Maguette Niang. waaw bàjjan Maguette noo def maa ngi lay ziar. waaw tey Diaw. jërëjëf Niang jërëjëf Niang. Diaw yal na la yokku ba yëg ko Diaw. allahumma amin Niang allahumma amin. macha allah xale bu baax nga. wallaay wallaay ndeysaan. bu bëgg Serigne Babacar. radiyallahu taala anhu. almaam Alaaji Malick. dëgg la kay dëgg la Niang. yal na leen seen barke dal. allahumma amin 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 ñu bu bokk. darajee Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. ñi la woo nañu ku baax. wallaay wallaay wallaay. ku bëgg sëñ Babacar. wallaay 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 ku jërëjëf. mën a def la sëñ Babacar. wallaay wallaay wallaay. yal na la wallu taalibe sëñ Babacar. amin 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 te jërëjëf. daayira bi ñi la woo dañu xam ne daayira bu mag la woon. wallaay ndeysaan wallaay dëgg di ci def loo ci def rek ñu yëg ci sëñ Babacar. wallaay wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. ah tey jërëjëf Diaw. jërëjëf bàjjan jërëjëf Baye Maguette. jërëjëf jërëjëf yàlla na yàlla barke. jërëjëf amiin kon bu ko defee rek aywa ñu bàyyi la nga def fi nga nekkoon. waseehu Ahmadu Tijaan mayam yëwër na ca réew yaa Seexu Ahmadu Tijaan mayam yoon na sa réew yaa waseehu Ahmadu Tijaan mayam yëwër na ca réew yaa Seexu Ahmadu Tijaan mayam yëwër na ca réew yaa xutbul wujudi fa seyxe yàlla ko mayu maam yaa Seexu Ahmadu Tijaan Jaan. bu ko defee nga baal ñu jël ku nekk ci ligne bi. barakallah salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw mbokk mi ak fooy wootee. ñu ngi wootee Yaraax. yow la kan. man la Aysatu. Aysatu maa ngi lay ziar. dolli yekk ziar dolli ziar. kontaan naa waay Aysatu. ñu la gën a kontaan. macha allah. yaa ngi ñun daal ñu ngi lay déglu ñu ngi lay dolli sant. waaw di la yokk doole ñu waa Yaraax gis nañ li nga wax yëpp. dëgg la macha allah. kontaan nañ torop billaay. jërëjëf ñoo la gën a kontaan Aysatu. billaay kontaan nañ ñu ngi lay sant daal di la yokk doole fii ñun waa Yaraax di la ñaanal nag. amiin mu jëm kanam. allahumma amiin waay. amiin ñun ñëpp ñu bokk ko yal na la yàlla fay waay. allahumma amiin jërëjëf Aysatu kontaan naa. loo su bëgg yal na la ko yàlla may. allahumma amiin ñu bokk lépp ci barki Yonent bi. waaw baax na waa xam naa ñu ngi lay bàyyee rek. jërëjëf merci beaucoup yal na la yàlla fay kooku Aysatu la tudd mi ngi doon wootee fële ca Yaraax ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. tabarakallah macha allah aywa Haaj Mustafa aywa. xutbul wujudi fa seyxe yàlla ko mayu maam yaa Seexu Ahmadu Tijaan yoon na sa réew yaa faman yulazimu qutbi wataf ko mook dëkk ndoom yaa Seexu Ahmadu Tijaan jaan yoon na sa réew
laa tajjaroo yaa unaasi njëkkante leen jëm ca yoon yaa ndeysaan yaan mayam yewóor na ca man kaana yadxulu fiya mu mujj mos ak ñoñam yaa ndeysaan jaan mayam yewóor na ca damaanatun min rasuli mayam nga moom moo di direya ndeysaan bismillah mbokk mi ñu ngi lay nuyu. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kooku ak fooy wootee. waaw Jaw Jamil. waaw kookan la ak fooy wootee tur bi. man la Sofia Jaw sa mag. kooku Sofia Jaw la sama mag sama xarit. kontaan nañ ci émission bi. wallaay ñoo leen gën a kontaan. kontaan nañ ci émission bi. wallaay ñu ngi lay ñaanal. amiin. ngay ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. allahumma amiin waay. émission bii. amiin ñu ngi lay ñaanal. liñ ci bëgg yàlla nañ ko am ci daraja Muhammad. Jaw Jamil yow mag ju baax nga. kon nag fooy kii fu ni rek. ñu dañoo war a di woote. wallaay yow ci baax a baax. wallaay jërëjëf. soppee Seydi Jamil. jërëjëf kontaan naa. ñu ko soppee Seydi Jamil ñu ngi lay ñaanal bu baax. allahumma amiin Jaw Fall. émission bi émission bu neex a nekk. wallaay ndeysaan. waaw. wallaay. yëpp wallaay ñu ngi lay bëggee. di kontaan ci yow. jërëjëf di la bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. jërëjëf Jaw jërëjëf Jaw kontaan nañ baax a baax jërëjëf yal na yàlla barkeel kooku mi ngi doon wootee fële ca Yaraax nekk suñu mag ñu bokk nday ak baay ndeysaan mu nekk suñu mag nekk ku baax macha allah di ko sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla moom Sofia Jaw yàlla na ko yàlla barkeel moom ak waa këram yëpp waa koñ ba yëpp macha allah mbokk bi ñu jël ku nekk ci ligne bi bisimilah. salaamaaleykum. aleykum salaam. diwaan bi ziar naa sama sëriñ. sëriñ bi noo def maa ngi lay ziar. maa ngi dellu ziar bi yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant tur bi ak fooy woote. nekk it maa ngi wootee yëmbal. yaa ngi wootee yëmbal. yow waaw yëmbal nga soxla. waaw waa yëmbal daal laa soxla. waaw aywa ñu ngi lay déglu koo ci soxla ci waa yëmbal. waaw ñoom ñëpp laa soxla Moustapha boobu sama rakk la. aywa kon ñu ngi lay déglu bisimilah. waaw ziar naa Moustapha. maa lay ziar. waaw Kaw Cheikh la. Kaw Cheikh ndeysaan sama mag. ziar naa lu wér. maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw di nuyu Yaxya di nuyu ñun jinnee ñëpp. tabaarakallaahu ñu ngi lay dégg. waaw wax dëgg fa yàlla di am contentement bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf. wax dëgg fa yàlla moom yaa ngi ñu sigil. jërëjëf. wax dëgg fa yàlla kontaan nañ. jërëjëf yal na leen yàlla gën a wéral xam-xam bi gën a wéral lamiñ bi baat bi yëpp yàlla ko yàlla gën a wéral. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. waaw wax dëgg fa yàlla gis nañ ci di nga bëggee suñu Babacar. tabaarakallaahu waaw yaa ñi nga àndal yëpp. tabaarakallaahu. waaw fi ñu leen di séntu ci kanam yàlla na leen fa yàlla yóbbu. amiin yaa rabbal aalamiin. waaw di dégg bu baax a baax am nañu contentement bu baax a baax maa ngi waxal waa yëmbal yëpp. tabaarakallaahu kontaan nañu bu baax. ñoom ñu ngi naan ma ñu ngi woote sax mais mënuñoo jot. waaw dëgg waaye gis nga de dama leen gën a farlu. tabaarakallaahu. waaw kontaan naa baax a baax. yal na yàlla fay. merci beaucoup yal na yàlla fay. ok jërëjëf. kooku mbokk la ñu doon wootee fële ca yëmbal nekk soppe yi ñi nekk mag ci ñoom macha allah yal na la yàlla barkeel. amiin yaa rabbal aalamiin amiin. gën a yokku taxawaay bi. amiin macha allah ay nit ñu baax lañ fi dalal tey macha allah moo tax ñëpp a ngi woote maa ngi jot message sama téléphone. tabaarakallaahu ñu ngi may yónnee message mais mënuñu dugg. ñu ngi may yónnee message. ñi ñu invité ñoo toll noonu. tabaarakallaahu macha allah. ñu ngi may yónnee message def sànq ne ma ligne bi ñoom mënuñu see jot. dëgg la macha allah tabaarakallaahu waaye ku woote rek ci numéro boobu noonu. macha allah incha allah di ñuy jot bu soobee yàlla. réseau bi la rek des ci waxtu bi sax bëriwul xam naa dañuy profité ak heure bi rek. tabaarakallaahu macha allah yal na yàlla barkeel. amiin kon bu ko defee rek ñu bàyyi la fi matxu bi nga nekkoon neex na tabaarakallaahu ma duggaat fa. ok damanatun min rasul mayam nge moom moo di birya damanatun min rasul mayam nge moom moo di birya damanatun min rasul mayam nge moom moo di birya Ahmadu Tijaan ma yaay yeewoon. bismillah mbokk bu ko defee nga baal ñu jël ki nekk ci. waaw kay bismillah. allo.
waaw bisimilah. allo. waaw allo ñu ngi lay dégg bisimilah. salaamaaleykum allo. waaw allo ñu ngi lay dégg soxna si. Mourou Diaw. waaw maa ngi lay ziar kookal la fooy wootee. am na yàlla nangu ziar maa ngi wootee Yaraax. waaw yow waa Yaraax ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tur bi. man la Waly Diouf ñoo ngi lay ziare bu baax a baax. Waly Diouf maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. sëñ Mourou Fall si Jamila. wallaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax. yal na yàlla yokk xéwal bi. allahumma amin waay Diouf. yal na yàlla barkeelal la. amin Diouf ñu bokk lépp waay. li nga bëgg yaa ko xam yal na la ko yàlla defal. allahumma amin waay amin. kontaan nañu trop kontaan nañu. wallaay ñoo leen gën a kontaan macha allah. kontaan nañu Diaw kontaan nañu. wallaay ñoo leen gën a kontaan macha allah. ak seen Diaw jërëjëf kooku soxna Waly Diouf la. mi doon wootee fële ca Yaraax. tabarakallah ñu koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla. ndeysaan yàlla sàmm amiin yaa rabbal aalamiin ñoom samay dëkkaale yu baax lañ. macha allah ndeysaan yal na yàlla defal leen jàmm. Haaj Moustapha aywa. bizakum jalla waaw bizakum jalla xat waaw moo tax mu am gën ci may fawqa sara wa saraya gën naa kawe gaayu baax yaa ku bëgg Cheikh defal ni Amadou Tidiane na ca waaw fawqa sara wa saraya gën naa kawe gaayu baax waaw wajul zahirun maqa ndeysaan aywa mbokk bi ñu jël ki nekk ci ligne bi waaw salaamaaleykum waaw waaleykum salaam. waaw kookan la waaw man la mère Faye kookan la Modou. sama maam la sama yaay mère Faye maa ngi lay ziar taalibe Serigne Touba bi. waaw maa ngi lay ziar Diaw ma yaatin. delloo ziar bu wér sax. émission bi neex na Diaw. macha allah jërëjëf. waaw macha allah yal na yàlla dolli kattan gi ak salmaben mi ak baat bu neex bi. allahumma amin ñëpp kontaan nañ Diaw ma yaatin. wallaay ñoo leen gën a kontaan. yal na yàlla kontaan ci yow. allahumma amin ñu bokk lépp. waaw góor gi yow mënoo ñàkk mel ni ndaxte ba ñaanal na ko noonu sa yaay. wallaay. sa ñetti góor yi ñëppay baax bu soobee yàlla. wallaay jërëjëf Faye. yàlla xam na loolu moom wax na ko ba dégg toom nopp. wallaay ndeysaan wallaay. waaw Diaw. jërëjëf Faye jërëjëf Faye. jërëjëf Diaw ma yaatin jërëjëf. kontaan naa jërëjëf Faye. góor. jërëjëf kooku so. niil ma ñu nga toogal yëpp. wallaay jërëjëf ñoom ñëpp ñu ngi lay fay waaye yëmbali. Diaw ma yaatin. jërëjëf Faye. macha allah kooku sama maam la. nekk fële ca Yaraax. ndeysaan nekk taalibe Serigne Touba. tabarakallah nekk taalibe Serigne Touba bu mag. màggal gi bu jotee njabootam gépp lay yóbbu Touba. ndeysaan dem fa def fa une semaine macha allah. loolu macha allah ay njabootam yëpp ñaanal ay doomam yëpp. amiin ñu nga fële ci Yaraax ay sëtam yëpp ay gorom macha allah ñaanal nañ ñëpp. tabarakallah sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp macha allah oustaz xam naa nag lii des ci waxtu bi barewul dara daanaka booy xool ay 10 minutes rek moo ñu desee. tabarakallah dëgg fa neex yàlla kontaan nañ lool macha allah xam naa rek dañuy lay bàyyi nga wax benn 2 minutes rek. tabarakallah def ko ci yërënti bi rek. su ko defee après ñu jox ngeen def tàggatoo. incha allah kàddu gu mujj. incha allah xam ne dañuy yeewi jotaay bi dem ba yeneen jamono. tey mbokk yaa ngi ñu ñëw jël bisimilah. salaamaaleykum. salaamaaleykum. Modou Fall. salaamaaleykum. maaleykum salaam Modou. kooku sama mag la Seydina Aline Diaw. ñu ngi ziar bu baax a baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. ñu lay dégg bu baax si émission bi. fii la ëppee. di ñaan yàlla doole si bu baax a baax. allahumma amin Diaw. foog nga toog noonu yàlla may la fa ay xéwal yu bëree bëri. allahumma amin waaye amin Diaw fana. ak ñooñu nga xam ne ñoom nga invité ñoom tam yàlla leen yàlla defal yëmbal ñoom xaaji bu safa ndeysaan. waaw ba lépp lu ñu wax fasaaxa bu ñu wax yëpp yàlla na ko yàlla nangu. allahumma amin Diaw ñu amiin yaa rabbal aalamiin. si barke Seydina Muhammad. amin Diaw. vraiment kontaan nañ trop ci émission bi. Diaw la gën a kontaan kii di woote nii sama mag la moo nekk sama mag nekk sama kilifa. tabarakallah vraiment Mansour moo ko teg suñu loxo. moom moo fa nekk suñu kilifa. macha allah kontaan nañ trop. macha allah ñoo la gën a kontaan. tabarakallah di ziar waa daari islam yëpp di leen ziar bu baax a baax. kontaan nañ trop wallaay jërëjëf Diaw. yow mi nekk présidente bi suñu yaay Khady Sall. wallaay suñu yaay Khady Sall ñu ngi koy sant di ko gërëm. taalibe Seydi Jamil boobu ñu ngi koy sant di ko gërëm.
ak ñoom ñaar Ndeye Fall ñoom ñaar ki leen jaay kër gi yëpp njabootu Ablaye Diaw yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. ñoom ñu ngi ziar vraiment kontaan nañ trop kontaan nañ trop. wallaay ñoo leen gën a yàlla nangu lépp barke Seydina Muhammad. amiin ñu bokk lépp sax. di ziar waa télé boobu ñëpp nga toog. macha allah waa Jama TV di wax télé waaw di wax télé bi yëpp waa Jama TV yàlla na ko yàlla yokk. amiin yaa rabbal amiin Diaw. ban koy dégg fu sore. amiin Diaw amiin Diaw. barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amiin Diaw amiin Diaw. jërëjëf kontaan nañ trop jërëjëf Diaw. kontaan nañ yal na yàlla fay yal na yàlla barkeel. amiin xam naa waxtu bi daf ñoo dab. macha allah li duuf si nag li xajul ci cin bi daanaka 7 minutes rek moo des. comme bu ko defee dañuy bàyyi oustaz. ñu ngi jégalu bu baax nag ci dagg-dagg yi. mais boo dañuy bàyyi oustaz rek. mu joxe kàddoom gu mujj. def tàggatoo bu dul tàggatoo. ñu ñaanal yàlla nga ñaanal ñu nag télé bi ñaanal mboolem personnel bi fii liggéey yëpp. kon bu ko defee ñu bàyyi la. kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bisimilah mbokk mi salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw soxna si na nga def maa ngi lay ziar. delloo ziar. tur bi ak fooy wootee. def naa tur bi. waaw kon lebal nañ la ko. maa ngi rafetlu seen émission bi. macha allah. wax na trop macha allah. macha allah jërëjëf. di leen sant di leen gërëm. allahumma amin waaye ñu bokk lépp. bu baax a baax ndax li ngeen di def am na solo trop. macha allah. waaw. jàmm jërëjëf ndax. kooku Seyda Kumba maa ngi lay ziar. di rafetlu sa émission bi bu baax a baax. dëgg la. yaa defal la si jàmm. allahumma amin waaye. su nga bëggee yegg yàlla yëggale la fa. allahumma amin. amiin yaa rabbal ak lépp luy dox. allahumma amin ñu bokk lépp ci barke yonent bi. ok. macha allah jërëjëf. amiin yaa rabbal aalamiin mu doon woote léegi jërëjëf ñu ngi lay sant yow it di la gërëm di la ñaanal yàlla na la yàlla barkeel. amiin yaa rabbal sàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi oustaz Yaxya mu def kàddoom gu mujj. def tàggatoo bisimilah oustaz. macha allah di leen sant xanaa di leen gërëm. di wax ni ñoo ngi kontaan bu baax a baax ci Haj Wuri. dëgg la ak waa Jama TV. rawatina waa diwaan bi. di ñaan émission diwaan bi yàlla na bokk ci dawaawi ni ñuy lim. incha allah amiin di sant kilifa yi nga xamante ne ñoo ànd. Haj Cheikh Gueye ak Cheikh Mouhamed Haj Moustapha di ko sant di ko gërëm. di ñaanal mbokk yi nga xamante ne ñoom lañ fekk si. di ñaan bërëb bi yàlla na dem ba bokk ci bërëb yi gën a siiw ci àdduna bi sax laay wax insha allahu rabbi yonent yàlla Muhammad moom mënuñ ko waxtaane ci benn jotaay wax naa ne ko bi muy tàmbali mënuñ ko waxtaane ci benn waxtu waaye li duf ci nag bi moom insha allah xajul ci cin li xam naa insha allahu rabbi beneen yoone dax insha allah ma zalika ala allah bi aziz salaamaaleykum macha allah oustaz Yaxya macha allah xanaa daal di wax ni sa sañse bi rafet na nga tudd ki la ñawal waaw lii de moom sama xarit sama soppe macha allah bàcc moo ko ñëwal macha allah bii moom boo simee rek jox ma macha allah taalibe Serigne Mor Diop maag moom ñoo bokk benn Serigne macha allah di ko ñaanal yàlla macha allah jërëjëf yàlla na ko yàlla sàmm insha allah yàlla yàlla fay jërëjëf ba defee Haj Moustapha waaw ñu ngi borom wayi neexi macha allah tabarakallah fan yëpp kontaan nañ tabarakallah ñun ñëpp ñu ngi bëgg ñu ngi may yónnee message nee nañ nag dañoo mënul jot ligne bi nag wallaay dañoo mënul tabarakallah mais macha allah waaye tabarakallah seen yéene yëpp tabarakallah jot nañ ci yal na yàlla fay leen yéen ñëpp ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di amaat mbégtewaat ak kontaantewaat ci jotaay gi tabarakallahu di nuyu encore directeur général di Haj Wuri di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram waa Jama TV yëpp ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla defal leen jàmm émission bii nii di diwaan gi moom it yal na yàlla saxal ko yal na yàlla rëyal ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee ñu ngi kontaan ci ñëpp ama zalika alallahi bi azizin jërëjëf macha allah Haj macha allah yal na yàlla fay yiw kontaan nañ yal na yàlla fay yiw yal na yàlla barkeel bu ko defee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla ñëpp mboolem ki ñu doon seetaan rek ñu ngi lay sant di la gërëm maa nga baal ma tuuti maa ngi fàtte nuyu sama yaay tabarakallahu sama yaay xam naa ni woote na waaye mënul jot tabarakallahu ndeysaan depuis sànq neewoon na ma dina woote émission bi damay di ko ñaanal yal na yàlla tabarakallahu kon bu ko defee ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw Jama TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar mbokk mi. waaw yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. alhamdulilah yëmbal laay wootee. macha allah. waaw di bëggee sama soppe yooyu nag Moustapha Sy. wallaay Moustapha mi ngi lay déglu. waaw góor boobu ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. macha allah
wallaay di wax kontaan nañ ci ñoom. billaay ñoom tamit kontaan nañ ci ñoom ñoo ngi leen di ñaanal yàlla. ñoom li ñuy bëgg yàlla leen ci borom bi dimbali. amiin taxawal leen waaw bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amiin oustaz Yaxya moom tamit maa ngi koy nuyu di ko ziar. macha allah oustaz di ko jox wàcc waayam. macha allah tabarakallah di wax bëgg nañ daal bëgg nañ. macha bëgg allah nañ ñi ñëpp ñoom lañuy suivre. jërëjëf mbokk mi bëgg nañ macha allah bëgg nañ. jërëjëf bëgg nañ yàlla leen yàlla taar leen. jërëjëf merci beaucoup allahumma amin jërëjëf mbokk mi ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant. tabarakallahu jërëjëf yal na yàlla fay la yiw. tabarakallahu ñu bëri ñu ngi doon woote waaye jotuñu. wallaay xam naa ni tabarakallahu liñ bee satiré waaw liñ bee satiré macha allah. waaw di am kontaante ak mbégte waat ci waa Yëmbal. tabarakallahu foofu nga xamante ni mooy suñu lépp. mooy suñu diwaan ñoom it tabarakallahu yaatal nañu ndeysaan tabarakallahu jox ñu suñu wàcc waay foofu. daayira yi yëpp tabarakallahu ràññee nañu xam nañ ñu. di ñaan yal na yàlla taxal foofu jàmm. yal na yàlla def Yëmbal muy ci gox yi nga xamante ne am na barke ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ma ko waxee sànq sama yaay maa ngi am kontaan bu baax ak mbégte ci moom tabarakallahu di ko ñaanal gudd fan mook sama papa ak suñu famille yëpp tabarakallahu kii woote sànq tabarakallahu di kaw Cheikh Sidibé moom it tabarakallahu maa ngi leen di ñaanal waa famille Sidibé yal na yàlla guddal seen fan tabarakallahu ñoom it tamit ñu may bégg lañ bu baax a baax yal na yàlla fay leen yiw tabarakallahu seen mag moo ma ñëwal lii ki ñuy wax vieux Sidibé tabarakallahu teer boobu moom moo ma ñëwal lii moom it di ko ñaanal yal na yàlla defal ko muy tailleur bu mag ci biir Sénégal ak àdduna ci daraja yonent bi di nuyuwaat tabarakallahu ñu ma àndal Haji Hamdou maa ngi koy ziar bu baax a baax ak Cheikh Gaye mii nii ak oustaz maa ngi lay joxaat si wàccu waay tabarakallahu wa ma zalik ala allahi bi azizin jërëjëf macha allah yal na yàlla fay yiw yal na yàlla barkeel kon bu ko defee rek ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm bu baax a baax di ñaan yàlla rek yal na yàlla gën a wéral baat bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xanaa di leen wax benn information ba nga xam ne rek mooy xale yu judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm koo ci waxal rek mu naan Serigne Babacar Sy mooy maamam ñoom ñooy def seen takkusaan le 12 août insha allahu rabbi Cheikh Seydi Mouhamadoul Mansour Sy Jamil joxe ci ndigal ki koy waxtaanee mooy oustaz Mo Ndiaye Thiam dëkk fële Ceeraax nekk doom ci oustaz Mor Thiam ki koy taxawal mooy Haji Boubacar Diawara nekk Yaraax nekk la grand nabiye mooy def takkusaan boobu xale yi judd ci ginnaaw mbay ñoom ñoo koy def ñu ngi koy defee fële ca Yaraax ca boori marché ba ñoom soxna Rara ak mbokk yu baax yooyu ñoom ñoo koy def kon di leen ñaanal yàlla rek liñ bëgg ci takkusaan bi yàlla na leen ci yàlla defal ndam liñ ci woo waa Jama TV bi yëpp di ci invité waa émission diwaan bi macha allah man Jaw Jamin moom ku ma fa dëgg moom ne ma macha allah Abibatu maa ngi koy nuyu maa ngi ko fàtte moom it maa ngi ko nuyu tabarakallahu moom yal na yàlla dëgëral ko soxna Abibatu Thiam yal na yàlla tabarakallahu moom it suñu soppe la moo nu booleeg yow tabarakallahu yal na yàlla guddal fanam incha allah macha allah jërëjëf di nuyuwaat bu baax a baax jeunesse de Mansour Sy Jamil bi ñoom tamit ñuy wàcceen xayma xam-xam di ko def la 30 di dimanche incha allahu rabbi ñu ngi koy defee fële Ceeraax di ci nuyu président bi muy Pape Modou Niang nekk président daayira amal moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm kon mi ngi noonu loolu moo nekkoon information yi nga xam ne waxoon nañ dinañ sàcc rek pour wax ko di leen gërëmaat bu baax a baax waaye rek di fàttaliku tàkkusaan bi bu baax a baax a baax xale yu judd ci ginnaaw mbay ñuy seen tàkkusaan bi ñuy def le 12 août ñu ngi koy defee fële ca Yaraax ca marché Yaraax ba di leen ci invité yéen waaye bu baax a baax incha allah bu soobee macha allah sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di ñaan yàlla yëpp yàlla na yàlla barkeel maa ngi nuyu nag sama soxna Lalla Ba ak samay doom di nuyu samay goro macha allah soxna tante ay Diallo ñoom sumay frère Moustapha Ba di nuyu sama copain Pape Mbodj nekk fële ca Espagne di nuyu tamit suma jarbaat di gabi ñu gën ko xam ci gay nekk fële ca Espagne nekk di ñu defal teraanga di nuyu Haaji Góora Laax ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn di sant sama yaay bu baax a baax ak sunu waa kër gépp sama waa kër baay sama waa kër yaay ñi ngi sant ñëpp di sant tamit waa daayira Ihsaan bi nga xamante ni ci laa bokk Serigne Mansour Sy Jamil joxe ci ndigal macha allahu rabbi di gërëm waa Yaraax gépp bàyyiwuñu kenn di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla jàmm ñëpp di ko sàkku ci ñoom xam naa di leen jox dig daje rek insha allahu rabbi ci yeneen émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi di xëjuma bii ñëw ci yeneen invité di ñaan Sénégal gii yàlla na fi yàlla def jàmm at mu bees mi mu dugg yàlla na bu nekk suñu mujjub at liñ ci jaamu yàlla mu néew mu bare yàlla na ko yàlla nangu yàlla na bu yàlla boolee ci xaaj bi jëm déwén ci déwén naree ñaaw rek yàlla na dàkk ren ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant ñëpp mboolem ki ñu doon seetaan rek ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp di ñaanal personnel bii di liggéey ci kër gi yàlla na leen yàlla defal jàmm kër gi yàlla na ko yàlla def kër gu mag yàlla
ñuy dégg kër yi mag yi ci àdduna bi di ko fa dégg fu ko raw am nañ ci njortu gu rafet macha allah parce que borom kër gi mel na ni noonu baax na yaru na oyof na bëgg na liggéey bëgg na li muy def di ko ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla sàmm sàmm njabootam yàlla barkeel liggéey bi barkeel kër gi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu moo nekkoon suñu kàddu yu mujj ci leen jox dig daje fii ci Jamaa TV ci émission diwaan bi ajjuma bii ñëw insha allahu rabbi ci yeneen invité assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل ما